dal leen ak jàmm ñu xëy tàqan yéenikaay xëy ndoo tàmbale ko Le Quotidien yéenikaay dikkaat na ci tournée économique président Macky Sall naka def na ay taw yu bëri naka ci ay milliards foofee ca Kaolack 1000 milliards Macky Sall naka ne naka dana ko fas yéene investir dans le cadre de vie sécurité enseignement ak lu ni mel yéenikaay bi ne Macky Sall moomee dal dina inauguré maison de la jeunesse ak citoyenneté bu njëkk nag nee na dina tax rek bu fexe bu potentiel yi ndaw ñi am nag ñu gën koo fësal Macky Sall ca Kaolack foofee nag la annoncé ne fi mu toll nii nag ay jéego yu bëri yoo xamante ni ci daanu ko teg foofee bokk na ci programme multisectoriel ubbil yéenikaay bi di Sud Quotidien développement région Kaolack fexe ba suqali Kaolack Macky Sall ne fi mu toll nii loolee naka dina aju ci 1000 milliards junney milliards yaa ngi taw naka foofee ca Kaolack Macky Sall la mu ca bëgg rek moo di fexe ba Kaolack googee génn ca guute ga mu ne waaye nag yéenekaay bi ne fi mu toll ndax dina yomb ndax Macky Sall la ko desee ci réew mi bareetul nag yéenekaay bi ne lu mu ci doon lu ne nag dinañ ko yàggali ak yi nga xamante ni ci moo di la ko war Le Soleil yéenekaay xëy di ci dikkaat nee naka part bu am solo naka jëm ci jumtuwaay yi nga xamante ni ci mu ngi lal ci wàllum yoon ak énergie foofee naka bëgg nañu ko lal ca Kaolack mbadaxu naka déjà nag ci ab yi nga xamante ni ci bokk na ci future ville universitaire maison de la jeunesse et de la citoyenneté cadre adapté la boo xamante ni ndaw ñi naka dinañ fexe rek bu fexe bu gën a fusal li nga xamante ni ci moo di seeni càkkuteef Macky Sall ca Kaolack bu noppee nag dina dem ca Kaffrine ngir wéy li nga xamante ni ci moo di tournée économique am boobee ñu tournée loolee nag wax ci libération gannaaw ba ñu ko placé ci garde à vue tey jii naka dinañ ko defeere ca parquet ba niki alxames ji moom oustaz Oumar Sall oustaz bi naka ci jamono ji moo ngi ci loxol yoon moom mi amat juróom fukki at ak benn Oumar Sall boobee naka ñu gën koo xam ci turam boobee ñu ngi ko placé garde à vue gannaaw naka ba ñu koy toppee wàllum diffamation wax lu wérut waaye itam saaga nag jaarale ko ci système informatique boo xamante ni ci dafay provoquer ay moyens de division publique nag ak acte yoo xamante ni ci daanaka tegewul ci lenn ci njëlbéen ga naka plainte bi waa collectif international des talibé Tidiane ak talibé Cheikh nag ñoo ko dal dee amal ba mu jàkkaarloog enquêteurs yi moom Oustaz Oumar Sall nee na naka la mu doon wax nekkul ne naka Tidiane la ko doon wax waaye da ko doon wax jëmale ko ci ñeneen nag moom Oumar Sall moomee dana leeral ay mbiram niki tey jii naka dem ci tribune yéenekaay ak cour CEDEAO naka cour suprême 17 novembre boo xamante ni dafay décisif lool cour suprême naka dana war a càmbar décision bu juge boobu nga xamante ni saaba si fay jëloon na ko mbiru Ousmane Sonko la ñuy addu Juan Branco naka moo ngi yëgal ne dina ñëw si Dakar niki ajuma ji Sénégal naka dina appliquer ay décisions yoo xamante ni si moo tukkee CEDEAO am déet en faveur de Karim ak Khalifa yéenekaay bi turbine ca la xëy enquête yéenekaay xëy enquête nee na naka tir croisé contre Amadou Ba fi mu toll nii sonn na ndax gaa yaa ngi koy yekk lu mel ni xeme ñi nga xamante ni ñoo ànd ak moom daanaka ñu si bëri dañ koy xeex yéenekaay bi ne naka à quoi joue APR rek lan lay jouer ak ki nga xamante ni si moo di Amadou Ba ndax fi mu toll nii mën a duñoo comprendre APR boobu ak léegi nag ñu ngi jàpp Amadou Ba di ko ngawtee maanaam rek mel nii ne seenu ko njiit boobee neexul leen benn yoon Pape Amadou Fall la mu wax yéenekaay bi moo ne dafa war a naka tàqale ko ak Macky Sall maanaam bañ a topp rek Macky Sall te affirmé wu ak ni nga xamante ni si moo di sénégalais loolu rek moo ko mën a may li nga xamante ni si moo di ndam li waaye mënut a topp rek booba ak léegi gannaaw Macky Sall di langar-langari googee naka du ko may dara léegi ko yéenekaay xëy na dalal naka dëgg yu wexkat yi nga xamante ni Babacar Aba Mbaye jot na koo fësal la mu wax nag yéenekaay bi la ca gën a fës nee na ay député yu taxaw Sénégal lañu ak fond boo xamante ni si dañoo amee frustration lool ay waay lu leen frustré loo Vox Populi dikkaat naka ci attaque yi nga xamante ni si ñoo ngi koy amal ak état de droit fii ci réewum Sénégal appel à mobilisation jëm ci 84 personnalités yéenekaay bi ne ngir défendre principe démocratie nag la ñu bëgg a fësal naka ñoom ñooñee personnalité yooyu bëgg nañu naka joxante loxo fexe rek ba jàkkaarloog ni fi ne ndax jàpp nañ ne fi ñu toll nii jafe-jafe nan la ñu indi askan wi rawatina naka ñi nga xamante ni si ñoo nekk ci nguur gi ak ñi ànd ak ñoom l'observateur xëy càmbar enquête la def naka di laajte ana fan la milliards yi ñuy jugal ci wàllu wér-gu-yaram nag di jaar ndax boobu ak léegi difficulté nag renouveler équipement yi retard naka fayeku salaire ay charge personnel ay investissement yoo xamante ni si daanaka motewul yéenekaay bi ne na fi ñu toll nii boobu ak léegi ñoo ngi wax ay milliards yu bëri lañ ca dugal waaye ba nëgë ni naka secteur boobee moo ngi wéy naka di lompoñ moo ngi wéy naka di suux loolee nag yéenekaay bi ne fi ñu toll nii ana fan rek la milliards yu jaar nag yéenekaay bi ne lu mu ci doon lu ne nag war nañ mun a gaaw ndax système de santé bu Sénégal ci jamono ji moo gën a feebar sax ñiy faj Walf Quotidien nee na naka verdict bi nga xamante ni war na tukkee ci cour CEDEAO manifestation ak li nga xamante ni si moom la ñu war a amal pression bu rek nag na Macky Sall di dund fi ñu toll nii ndax fi ñu toll nii ëllëg réew mi naka mu ngi war a aju ci loolee yéenekaay bi lu mu ci doon lu ne naka Macky Sall naka la koy dunde ak li nga xamante ni si mooy jafe-jafe réew mi bés bi le jour dikkaat ci nataal naka préfet bu bees bi nga xamante ni si moo di Ndakaaru Chérif à Dakar Chérif Mouhamadou Blondin Ndiaye mi nga xamante ni si dafay exécuter ay ordre comme un robot yéenekaay bi ne vente de détention premier dossier du Thiessois moom moomee naka fi ñu toll nii naka dossier bu njëkk mu ngi war a tukkee naka ci àjjuma ji camarade de promo ak Bassirou Diomaye Faye Birame Souleye Diop ak Mourtala Tine moom moomee moo fas yéene doon naka préfet bu Ndakaaru na fi def lu defu rek tàggat yaram wax ci suñu làmb ak Siteu mi nga xamante ni daanaka feleg na fële Lac 2 nee na naka Lac 2 moomee faaw boo xam ne moom ragal du ko benn yoon tarkindaa bi na fi ñu doon pare na du kenn koo xamante ni si ragal na ko muy Lac sax wala muy keneen loolee yëngaluma kon Lac bu yeboo mu xam ne naka moom combat bii du yomb si moom dal ci koom la ñuy def naka ndax xam na ni moom pare na ci côté yëpp ñoo ko déggandoo làmb ji sajji na jàngin jëf ba ëllëg